أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد بن عبد الله وآمنا. mbokki waa Arparba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk seen taalibe seen doom Jabel ibnu Salih Ndiaye ñëwaat ak yéen comme niñ koy baaxoo di leen ko defalee diggante altine ba àllarba seen yóbbalu bés bi. tey nag suñu jumbut nekk numéro 94 bi ñëwoon ak yéen ci bu ngeen fàttalikoo suñu yóbbal yi weesu ci doye dig àdduna. waaye mbokk yi bu ngeen fàttalikoo ma jeexaloon sama première partie bi muy gis-gisu suñu borom tabaaraka wa taala bi maanaa gis-gisu alquran ci doye dig àdduna. léegi nag ñu war a commencé ak yéen ci gis-gisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la gisee doye dig àdduna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax addis bu reetaanlu mun a jarut ngay sonn. Jabel mu ne ko la bayka mu ne waxal waa arpar ba jarut ñuy sonn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki jarut muy sonn ñu ne ko lu tax mu ne iza azzamat ummati dunya nuziat minha haybatu islam. nee na ku jël àdduna rek yaakaar na lépp fii la yem màggal ko sa xol beeg sa lépp nga jàpp na àdduna rek am ñu naa mun a ñu rocci haybatu islam. hayba mooy taar bi nekk ci nit ki di feeñ di biree ci moom loolu mooy hayba ba bu waxee ñëpp xam ne nitu islaam ak nitu diina ngi nii. xam nga léeg-léeg Demba Arab Njaay da ngay xool Demba Arab Njaay rek xam ne kii nitu yàlla la kanam gi ni muy leeree ni muy bere loolu mooy hayba da nga koy xool rek jox ko cër mënoo ko ñàkk xaw ma nu ko tubaab bi tuddee mais da nga koy xool rek am ci considération bu mag ci moom loolu mooy hayba. yonent bi nee na nit bu melee noonu rek ci àdduna rek dañuy rocc hayba boobu. yamu ca de nee na ñaari mbir ngi ni tamit ku ko bàyyi nee na ku ko bàyyi bépp barke bi nekkoon ci waxyu dañu ko rocc ci yow ndax waxyu yonent yi lañ ko daan def mais barke ba mu ngi fi ba léegi. moo waral bu papa Xaaji Malick Maodo ñaanee mu nangu moo waral bu papa Xalifa Mbay Njaay ñaanee mu nangu moo waral bu papa Amad Njaay ñaanee mu nangu parce que dafa am lu ñu tuddee barakatul waxyu. ñu ne ko yonent bi lan la mu ne ida tarakatil amril bil maaruf wa nahyi anil munkar xurimat barakatul waxyu. léegi nit ki bu demee ba digleetul lu baax tereetul lu bon nee na xaw ma kan waaye barakatul wax yow dootu nekk ci yow xaw ma kuy ñaanate mu nangu mais yow ma mënutoo ñaan mu nangu. kon nañ ci bàyyi xel moo tax képp ku gis naka su dul noonu tereel képp ku gis naka su dul noonu teel la wax. waaw bëri nañu taxaw nag allahuma di ñaan guddeeg bëccëg nanguwul parce que looloo tax bëri na sëriñ yi ñuy topp fii di leen màggal guddeeg bëccëg mënuñoo ñaanal kenn mu nangu parce que dañuy gis seen taalibe yi di def naka su noonu waaye comme am nañ xaalis di leen jox duñ wax moo tax buñ ñaanee du nangu. sëriñ Moustapha Sy nee na yàlla yokk wéram nee na bëri na sëriñ bu ñuy sukkale ko raamal waaye golo sax moo ko ëpp ma xamat ci yàlla ma wax la ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Pape Amina na mbi adduna bi ñaar rek fi nekk waaw ñu ne ko ban ak ban mu ne benn nit ñi bëgg la wala yàlla bëgg la waaw nee na benn nit ñi bëgg la wala yàlla bëgg la ñu ne ko mu ne wala yàlla nit ñëpp bokk bëgg la waaw booboo neex nag waaw booboo neex waaw xam nga waxoon na ko fële na le nee na bul topp lu neex nit ñi ba yàlla mere la waaw léeg-léeg tamit nit topp lu neex yàlla lool nit ñi mere ko waaye ba tey moo tane waaye bi gën nag mooy nit ñi bëgg la yàlla bëgg la ñu ne ko yonent bi nan ngay def mu ne idhab bi dunya yuhibbaka Allah nee na dëddul àdduna rek tegal àdduna fële rek yàlla bëgg la tegal àdduna fële mu ne boo ko tegee fële jàppee ko ab passe jaar jàll li gaa yi naan jaar jàll c'est éphémère et c'est passager soo ko defee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla bëgg la ñu ne ko d'accord léegi nan la ñuy def ba nit ñi bëgg la mu ne
idhad fii maa fi aydi naas yuhibbuka naas. nit ñi liñ moom bàyyi ba koog ñoom te yow li nga am nga bokk koog ñoom rek ñu bëgg la. ci sunu bi tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko mu ne li Abdul Koor am ba koog moom te yow loo am bokk koog moom xool da lay bëgg par force. waaw yonent bi nee na ku bëgg ñi bëgg ku bëgg yàlla bëgg la dëddul àdduna ku bëgg nit ñi bëgg la mooy li nga am bokk koog ñoom te ñoom li ñu am nga bàyyi leen ko. allahu akbar kabira kenn mësu koy gis. lay ndeysaan noonu la ma sam pap xaaji moo taxal defal tey ngeen baal ma damay jàngale rek waaw ndax dama fi ñëw mission laa ñëw am sama ordre de mission lépp waaw ñu fayal ma hôtel ma dal hôtel ma war a jël sama xaalis fay nag pour alimentation mënu ma déedéet teel sa xaalis boobu xañ na ci yow ñëwal kër ga waaw ñëwal ñu yendandoo añandoo reerandoo mu def lépp mu def fere yëpp waaw gis nga de ndeysaan moo tax yonent bi nee na ku bëgg nit ñi bëgg la li nga am jox ko nit ñi ba pare nit ñi li ñu am nga bokk ak ñoom fa tabarakallahu yonent bi mooy wax sallallahu alayhi wa sallam. mbaa yëg nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ba léegi mu ne juróom benn mbir a ngi nii yoo xamante ne nii dañuy tuhbitul ahmal dañuy sippi jëf yu baax yi waaw sa jëf yu baax yi dañ koy yàq juróom benn mbir a ngi nii ndeysaan kon bëri na ñuy julli di oor di jox asaka di def lu nekk dem ba yow mal xiyaam jot amuñ fa dara yàlla nañ ci yàlla musal di liggéey yaakaar ñu ngi lay versel nga dem ba ci sa compte fekk ko fa dara juróom benn mbir la. soxna Daba Niang bankal sa baaram bi ci njëkk mooy istixaalu bi xuyubil xalq di lijjanti ayibu nit ñi di lijjanti problème bu nit ñi yow foo toog problème bu nit ñi rek ngay lijjanti yëg nga ne Pape Niang ay oto bi muy dawal Bakar ko moom de muy sóob nag moo yow ay dogoo moomam Pape Niang Bakar ko moom lu ci sa yoon lu ci sa yoon. awa dem ba gis nga yére bi mu soloon démb ci xew giren bi yére boobu farta woo ko abal di muy ñëw di ciikar di sonal nit ñi waaw lu ci sa yoon waaw kon soxna Daba Niang bankal sa baaram bi ci njëkk mooy di lijjanti problème mu nit ñi yonent bi nee ne ku koy def bu ne sa jëf mi ngi màbb te yëgoo ko. soxna koor ka ñaareel bi mun a wax xaswatul xal bi ak borom xol bu wow xam nga xol bu wow lu ko indi mooy bëri di déglu caaxaan musique nee na kuy déglu musique di déglu caaxaan nee na jàppal na yonent bi wax de nee na xawma kan waaye sa jëf yu baax ñi ngi màgg te yowoo ko muy ñaar. Pape Amina bankal sa baaram ñetteel bi mun a waxu bu dunya bëgg àdduna nee na fekk nit a ngi liggéey di jaamu yàlla di wooru def nekk mais xol bi àdduna rek a ci nekk yàlla nee na mi ngi màbb jëf mi baax yonent bi nee na mi ngi màbb jëf mi baax te yëgu ko waaw bankal sa baaram jox naa la ñaata jox naa la ñett. Abdou Sylla bankal sa baaram yonent bi nee na bokk na ci wa qillatul xayaa ñàkk kersa yàlla nañ ci yàlla musal ndaw ñu nañu ormal mag ñàkk kersa Abdou Sylla yonent bi nee na lii bokk na ci liy xañu jëf ju baax. beneen bi mun a wa tuulul am ak yàggu mébét koo xam ne mi ngi naan man kay su ma amoon lii di jàmbar rek ku dul sant yàlla mu ko di jàmbar rek lu ñëw rek nga ne man kay su ma amoon lii man kay dembaram sama tool yi kay ren moom soo ma ci mënoon jàppale su ma amoon jiw rek jàmbar rek fatt nit ñi tare yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam ku koy dem bu ne yaa ngi yàq say jëf yu baax. njool màkk ndeysaan daal di ñëwaat nañ xanaa yéen bëggu leen intuition waa arba ñoo ko yonent bi lan mooy intuition mooy xam-xam bi la yàlla di may directement te doo ko jàngee fenn xam-xam ba nit ki di am te jàngewu ko fenn loolu mooy intuition waaw loolu mooy intuition moo tax yonent bi waxoon na ko nee na man zahida fi dunya allamahu llahu bila taallumi nee na ku wàtte sa bopp ci adduna bi nee na ku dëddu adduna bi yonent bi wax nee na yàlla dina la xamal loo xamal ni du ko xamal kenn dina la xamal loo mësul la jàng loolu mooy tudd intuition waaw loolu dara daaxu ko xamal la xam-xam boo xam da nga naan waa kii fan la jàngee lii di génn xam-xam ñu naan kii fan la jàngee lii fekk ne dëddu àdduna bi mu dëddu àdduna moo tax yàlla may ko waaw moo tax loolu la ko tubaab ba fi réewoon intuition forme de connaissance directe et immédiate qui ne recourt pas au raisonnement waaw boo demee ci théologie sax ñoom théologie loolu la ñuy wax dañ naan c'est la vision directe de Dieu waaw vision directe de Dieu yàlla moo la jox information yu leer nañu doo ci am benn doo am intermédiaire xam nga léeg-léeg Seydil Hadji Malick li muy wax ci yonent bi nga naan kii fan la jàngee lii Serigne Touba li muy wax ci yonent bi Maam Socé Ndiaye xool li muy da nga naan ñii fan lañ xamee lii di def ay mbiru xam-xam yoo xam da nga naan waaw ñii fan lañ jàngee lii kenn jàngul leen ko dañuy jékki-jékki rek am ko parce que dañoo dëddu àdduna waaw moo tax waa jële nu mu tuddati chrétien bu waay point carré
téere boobu mu tuddee woon livre boobu mu tuddee woon la valeur de la science wax na ko la valeur de la science wax na ko du naan j'ai dit combien l'intuition du nombre pur diffère de l'intuition sensible dont l'imagination proprement dite fait tous les frais waaw maa ngi koy fàttaliku dem na ba naan malgré les exceptions dont nous venons de parler il n'en est pas moins vrai que l'intuition sensible est en mathématiques l'instrument le plus ordinaire de l'invention xam nga ki am intuition gis nga scientifique yi ngeen gis ñëpp dañu am benn intuition bu ñu am dañuy def benn recul bi ñu def ñu am intuition moo waral ñu créer loo xam da nga naan nii fa lañ jëlee lii kon suñu borom nee na bu ngeen paree ngeen julli pare naa pour jox leen ko waaw pare naa pour jox leen ko dëgg leen adduna rek ma xamal leen lu ngeen mësul xam waaw kon ñu ngi teg fii suñu baaram wàcce fii suñu kàddu ba subaak jàmm incha allah bu ñu ñëwaat ak yéen continuer ak yéen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gis-gisu adduna jërë ngeen jëf ay mbokk yu ànd rek a neex asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu